allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 500 fois ñaar yooyu ngay boole ina axtee naakal kawsara 500 fois ak salaatu ummi yi bi ma wax léegi nii 500 fois wala ngay def ina axtee naakal kawsara junni yoon di def salaatul ummi yi bi junni yoon billaahi wallaahi wataalaahi dana la dimbali goo xamante ne nii doo mën a wax nit ñi nii laa def mi ngi mel ni tey koo xam ni daraan xëy di yenn ay saaku wala dara nga koy gis di ko xam mu jekki-jekki rek yore ay milliards nga bëgg ko wax ne ko waaye sa milliards yi foo ko jëlee ci temps bu gàtt bi mu bëgg la koo nettali te du ko mën te du ko xam te loolu barke alxuraan la barkeb alxuraan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maanaam yonent bi alxuraan juy dox la rek alxuraan juy dox la ndax yàlla ci moom la ko wàcce yàlla moom moo ko wàcce ci moom te ina aatee naakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind junni yoon di ko jëfandikoo suñu borom di ubbi ay xéwalam di ko musal ci ay noon wa fii tawaali fi yaqulullaha asraara anwaara la ilaha illallah nee na ci sama xasida yi ci la sunu borom wommat secret laa ilaha illallah def ko ci xasida yi léegi nag mu bari xasida yoo xamante ne nii léeg-léeg li sëñ Muntaxa Bachir waxoon yàlla na fi yàgg ni nit ki war naa mën a jàng mbooleem diineem ba noppi ba xam ponki diineem xam lépp ba pare gëstu mbirum sëriñ bi bu ko sunu borom dimbalee nag mën naa am mu xamal ko tuuti ci moom ndax moom nee na ku dul yàlla sunu borom rek haban mi maqaami an si waa baaxil xadim wa inna ni abdun xadimun laa yarim ku dul yàlla rek sama maqaama ump na la léegi nag dafa bind am na xasida goo xamante ne dinañ ci waxtaan tuuti muy lu mel ni xasida ak jaawartu bil furxaani rabbiyal muhin waaye li ci yéeme ci xasida googu am na benn naar bu mës a ñëw ci sëriñ bi ni ko man day sëriñ bi damaa dégg ñu wax ni am na sa xasida goo xamante ne nii ku ko mokkal dem àjjana inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima mooy li nga wax léegi rek ne julli ci yonent bi daal mooy li nga xamee ne ci la ab jullit maanaam mënta ñàkk ci jullit mooy barkeel dunduk doomu aadama man fi ne ba ma lu ma mënoon maanaam li nga xamante ne gënoon naa koo bëgg sax maanaam fi ne sa doom sax boo ko amoon muy jàng wax fexeel di ko jàngal ci salaatu ala nabi te bañ koy tegal dessin animé yii nii maanaam fexeel rek yow fexeel ba moom na tàmm salaatu ala nabi bi mu nekkee ci ndaw maanaam di nga gis dina màgg ci jàmm ba pare day am barke maanaam xale bu ndaw sax buy julli ci yonent bi rek fexeel ba loolu maanaam fexeel ba waaw moom mu koy dégg rek na koy dégg rek wala mu koy jànge wax kooku day dem ba nga xamante ne nii day nekk nit koo xamante ne nii ko exemple lay doon salaatu ala nabi képp koo xamante ni yaa ngi koy saxal ku lay fexeel sunu borom dana la musal ci pexe yooyu ak ku mën a doon nag moom salaatu ala nabi waaw salaatu ala nabi li ma ciy wax te di ko digal salaatu ala nabi am na yoo xam mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu kéemaane la yoo xam ne nit ku nekk rek war nga def maanaam xanaa xamoo ni képp ku dund ba sa dund jeex te julli woo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund googu moom medd ñoo yam maanaam su ma la déggee imaam mooy ku dund ba sa dund jeex waaw te doo julli mukk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te julli woo sax mosoo koo def waaw sa dund googu moom medd ñoo yam moom medd amul njariñ waaw medd dara bëgg ko moo sa dund googu moom medd ñoo yam waaye képp koo xamante ni dund nga ba sa dund jeex ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa julli googu sa dund googu mooy ëpp barke lépp loo gis ci àddina mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla ci boppam moo koy def yàlla digle na julli te julliwul digle na koor te wóorul waaye digle na salaatu ala nabi ni def leen ko dama koy def maag samay malayka léegi nag yooyu yëpp am na ci ay njariñ yoo xamante ne nit ki war na koo mën a jëfandikoo sunu borom di ko dimbali lu mel ni allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi a'uuzu billahi mina sheytaani rajim googu moo ngi muslu seytaane waaw maanaam bi nga xamante ne nii yàlla muslu seytaane moo ko tax a jóg sëñ bi nee na jàpp naa ko ba faaraxtu iblisa wa jami xel ma faasidi tàqale ko naag iblis ak mboolem luy yàq léegi mu waxaat la ni la wa bismillahi rahmaani rahim dala koo joxoñ de nee na la basmala gii nii laazamtu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam taqoo téye naa ko ba taqoo ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy yonent bi wa jamiihal masaalihi ak mbooleem luy lu baax mbooleem luy xéwal mbooleem luy tedd nga ci bismillahi rahmaani rahim googu sunu borom defal na ma ko léegi mu jàkkit di wala hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim ci laa hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim bi ma ko téyee
mu ne jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxulimul jannatu dëkk naa ak yàlla ak alxuraan